What up guys, what's up everybody, sama guy. Hey, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon and I'm from Senegal, West Africa. Rio City, my town. And my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium. Amadou Dam Diagne, sama séri ko Mane Ñeme Salon. Di ko may Mamadou Fall, Omar Fall Ñaaw Sikim, Fatmata Ba séri Jeng Sall Kër Massar. Tu vois. Gars yi bëggee Malachon TV yëpp maa leen di bëgg quoi. Te sama gars yi tey moom I will talk about HIP hip hop parce que gën naa ci wax mais moo tey moom il faut may leen bu saf quoi, tu vois. Tey ci li may wax mooy je vais parler de Dip Doundou Guiss. Réponse bu mu tontu jox kii Akhlou Brick. D'autres me diront encore tontuwul gars yi quoi, tu vois. Mais man sama mooy li ma wax rek ñoom ñooy génn seen œuvre mais man du ma neex laa koy commenter. Je suis libre de commenter l'œuvre comme je la perçois, tu vois. Donc Dip dafa tontu ci son bu bees mi naan musiba, tu vois. Léegi balaa loolu noonu ici ay fil kaa leen xool générique bi lu fi yàqu ñu defar ko. defar ko ñu defar ko lu fi yàqu ñu defar ko ñu defar ko lu fi yàqu ñu defar ko. Léegi bu ñu xoolee générique bi ba pare léegi damay ñëw ci réponse bi Dip apporté quoi, tu vois. Parce que je vais apporter deux vidéos. Première vidéo bi mooy tey jii ñu déglu son bi nee na mooy morceau exclusif bi njëkk a génn ci morceau exclusif bi njëkk a génn ci Dip quinzaine bi muy musiba, tu vois. Léegi ñu déglu Dip lu mu wax nee na fuck number one fuck number two. Ici ay fil maay sa musiba naaru laay boy am recording boy don't disturb me. yaa ngi dégg léegi moom Dip nee na fuck number one fuck number two. Ici ay fil maay sa musiba naaru laay am ñaanu yaay yooyu la def quoi. Léegi bàyyil ñu xool musiba teaser bi ba pare quoi après ñu ñëw wax. Fuck number one, fuck number two. Yaa ngi may fay ma dul bañ a juum. Yeah. Musiba naaru laay gëm sama ñaanu yaay lu mel ne kaaru njaay lu sama xaat di bañu ma jeng melu ma daanu waay aka ma gaaw si gaay maay sa musiba naaru laay musiba naaru laay. Léegi sama gars yi bu ñu xoolee teaser bi ba pare donc gis ngeen na léegi moom Dip dane moom faalewul ay number one faalewul number two maanaam mooy comme Akhlou Brick ñoo ne woon ci benn émission pour nga nekk fi il faut nga xaar 50 ans quoi pour ne yaa fi nekk pour nga nekk fi mooy maanaam da ngay dégg pour bu ñu ne yaay number one quoi, tu vois. Léegi ñu seetaanaat loolu fenn bëggul seeta ay vidéo laa indi li may indi nii léegi kaa leen xool Akhlou Brick ak Pape Sidi Fall bool dof la woon bi ñuy wax bi na laajee affaire number one ak kan moo fi nekk comme si game bi quoi. yow yaa fi nekk xam nga kañ lañ koy xam. c'est 50 ans soo amee 50 ans. soo defee musique ba am 50 ans. nga la ñuy doog a toog xam ne yow yaa fi nekk. waaw sama gars yi bu ñu xoolee loolu ba pare tu vois gis ngeen naa yokku ma dara quoi ba damay wax gars yi da ngay jaxase mais jaxase wu ma quoi, tu vois. ñoom dañuy génne seen i pic sànni ko du ñu assumer Dip ak Akhlou Brick neexootuñu mais duñ ko assumer. Léegi bu ñu génnee seen i œuvre parallèle doonante fële léegi may nekk ci digg bi di ko kii du question ay jaxase quoi même ñoo wax loolu quoi, tu vois. Te boo demee si YouTube bi boo demee France ak fépp bu 6ix9ine clashé Lil Durk gars yi naan 6ix9ine clash na Lil Durk, tu vois. Loolu mooy xoromu YouTube bi quoi génn fexe gars yi orienté seen bët ci yenn affaire yi quoi loolu mooy neexal game bi mais du pour ay jaxase wala dara affaire yi noonu quoi. Mais ñoom ñoo bind loolu noonu après Dip répondre quoi. Léegi ku fekkee yow d'accord ci li may wax léegi yow si commentaire yi suuf nga bind ko, tu vois. Léegi beneen bi may dawalee mooy maanaam tey jii muy Bril Fight Fo Bril Fight Fo moo Omzo Dollar dañuy def featuring quoi. Bril Fight Fo da def ay beat yoo xam ne mooy ngi tudd Jolof beat xam nga nag moo Omzo nu mu fay kii nañu xool ñoom ñaar seen complicité. wala boog détail zère muy ñëw tasaare Bril Omzo easy waaw léegi bu ñu xoolee léegi Bril Fight Fo ak Omzo mi ngi noonu am la ñuy préparé xam naa yàggatul rek Bril génn ko, tu vois. Bril nag moom gars yi ñu koy clash nañ rabatul quoi, tu vois. ay Bril ay Samba Peuzzi ay Jaamaan quoi man nag je les comprends quoi parce que li gars yi naan on travaille pas pour être mouton on travaille pour acheter mouton quoi. Gars yi bu ñu génnee ay rab bu wow bi ay 100 000 vues la ñu am te duñu am xaalis quoi mais bu ñu woowee ay woyu mbëggeel def ay générique film dañu am ay millions donc tamit gars yi dañuy entertain. Am na côté négatif mooy maanaam tey jii boo defee loolu da ngay perte sa public rap quoi mais tamit gars yi ñoom jaral na leen quoi ay Samba Peuzzi jaral na leen ko Jaamaan jaral na ko Bril jaral na ko te Bril dafa mën a rap te li wane ne Bril dafa mën a rap nañu xool freestyle mu defoon Vibe Radio vrai rappeur la. sama maam da doon nëpp moo tax ma mën rap
feebaru leen ma leen di faj man garab laaj si yéen ma nega li ngay def du sarab dama yàgga teg safara nga ci jàng te du dara musuma yëg di lem teewul ma doon seen boss ay dayre ngeen fi génn mel ne nga ci katu foos MC si may ñot di dee ñoo may dundal medd kenn du ko lekk doo ko waxtaan bi ay pël xampe pomu Newton def ko markam la songu rap bind ay ton war nga maa xam fekk naa ko yàgg ci réer ma soppi ci koom dama yàgga tànkal waa gàlle ba bëri ci koom jaay bit bind lyrique di fomp seeni bënd tey ma xam luy piri birik tabax faguma dënn li ngay jaay maa koy jënd du ma xàcc te du dal ne màggetu géwél bu yoree galañ ci nënd man xaaral ma def yaramu neen fekk yaa ngi ñot di réel bu ñu sañoon tey ñu gis ici repose bril noo deewaguma maa ni nga xaar ma nel sa mara yàlla moo ma bind arme ñi fi nelaw maa leen ni yee soxla wuñ alarme nga war a wuti doole nan la sabaree d'une arme est-ce que mën nga jël sa diplôme yi braque ci banque mënuloo fi dogal dara bu dee da nga banque du ñi ngay dégg fu ne dañu wane lu ñu mën a léegi talent yaa ngi ci pos yi ndax ca gaay dañuy fay gis naa fi cuune bu ne dégg fi ay rabu gu ne romb leen di takk nuyu leen mënu leen ma fay ñoo ma dakka rap ñu ne ñoom ñoo ma dakka rap xaw ma dara nga ne xaw ma dara waaw kay ñoo ma dakka rap waaw dul leen ñu ne ñoom ñoo ma dakka rap dul leen man xaw ma dara nga ne xaw ma dara da ngay waja jom yi xamaguloo li ngay dégg lan la li nga gëm lay fawee tey ma wan la niñ koy defee nan la son bi da lay diri ba ngay laajte fi mu la jëmee fan la nga ne yaa fi mën dëggu fi dégg son yu baax man la yàgg na fay ko xolam setul mënul gaaw a nangu fi amul right ñi gën a tilim ñoo lay digal sangu bëgg ma fay liggéey ma yeew ma terewul ma yëngu dëkkee si fay seen rappeur yëpp wax leen nañu jéngu sama technique rey na bàyyi liir yi juddu tax na grand yi bu ñuy wax ci talent yenn boy yi duñ ma tudd c'est normal ndaxte boy yi may seen grand li may yàq dafa tàng ba ñuy wëri kuddu I rap like nobody that's why ñi ma jëppi gën a bari dafa leer na jantu mi di jàmm duñ ko sekkaat may rap ba dugg ci seen xel yi teg fa tonu sekkaat jógee nañ si kaat kenn rek di kaat waaw sama gars yi bu ñu xoolee loolu noonu ba pare bu maa ngi koy may Latif sama copain bi des ginnaaw fii booy bi da mën a disturb quoi Latif nuyul gars yi bokk noonu neel gars yi da ngeen def gisuñu la jaajëf les gars waaw jaajëf mooy loolu ne leen da leen connecté wu Malathion TV yaa ngi dégg léegi sama gars yi fi may ñëwaat mooy fi may ñëwaatee mooy maanaam je vais parler de man of the year l'homme de l'année ci rappeurs yi man ñi ma nominé mooy maanaam tey jii Karbala laa nominé Karbala as the best ak best ñoom laa nominé quoi as the best parce qu'il est beaucoup productif quoi waaw génn na pour ay kii ay million flow deluxe génn na quoi Karbala moom il s'est illustré de par ses clashs yu mu dóor gars yi def na bif moo ko Hekil moo gagné doon na Hekil 3-2 tu vois après mu ñëwaat jàpp game bi roose ñëpp bien vrai que damay naan loolu dafa yomb quoi moom tey jii Karbala ci kii rek lay ci ay clash rek lay yaakaar pour dund quoi war na génn drop benn projet gars yi xam nga quoi gars yi nag dañuy mer quoi mooy loolu quoi léegi man pour man of the year bi ça va vous surprendre ak bés laa koy jox sama copain ak bés je n'ai rien contre ak bés nag maa taxoon dafa disrespect Canabasse ma ne dafa rew wala disrespect Canabasse je maintiens mes propos jiw ma xaritoog moom jiw ma xamee kii mais li fi ne laay wax quoi fi ma teg ne ak bés mooy l'homme de l'année parce que tey ji ak bés dafa génn ak bés dafa ñëw laaxalu bu mu jógee jeel dafa laaxalu lu bëri après mu ñëwaat interview def ay interview tu vois gagné en maturité tu vois mais yamul foofu dafa promettre gars yi benn projet ba pare génn projet bi si diir bu gàtt mën na bu yàggoon tey ji day def dara quoi ba pare def ay featuring yu bëri tu vois ba pare day dundal game bi génn ay clip ak lépp donc marqué na ko si yëpp contrairement as the best day génn son rek toog Karbala ci ay clash mais ak best dafa génn ci côté interview génn ko ci côté son ak lépp quoi te sama gars yi donc fi laa koy daggalee sama gars yi ñëw si oto bi mooy loolu quoi Malathion doo leen ko sama kanam gu ñaanal génn defar ko ñu defar ko